cœur, ça va? Tu fais quoi là? Ah, mais mon cœur, là, mon cœur? waaw xanaa donc Ousmane Sonko laay bind message kii lettre. Lettre. ah waaw. tey foofu nga génn. nu may def jaaxle. Tey xew. yenn saa yi am na problème yoo xam bu nit ñi nekkee moom da ciy ut solution vite fait. lan la. xanaa Marito Niang. lan la de. mouvement MPN. voilà. di dem nii sans leader. kenn gis kenn dégg buñ ko falee ba léegi deful benn signe de vie. delluwaatu ci ay militants am jox leen ay directives ñu jëm ci à des échéances les élections législatives à un mois seulement delluwul ci parti am est-ce que moom vraiment yéene na majorité absolue ci gouvernement bi nekk est-ce que li mu bëgg moom ak Diomaye yu réussir ko xam na ne bu ñu amul majorité à l'Assemblée nationale lu difficile lay nekk donc bi ma gisee muy doxale nii muy doxale dama naan à un moment donné est-ce que vraiment il veut la réussite de ce projet. amee noonu. léegi yow da ngay bind nii. danaa ko bind lettre moom président Ousmane Sonko mu demande Marito Niang à quoi il joue. ok. mer nga de. dinaa mer yow laajoo ñaanoo ma sax 8 minutes ci sa waxtaan. man damaa fas yéene woon wax dama doon bind rek de 8 minutes yëpp dama waroon bind ba lettre bi jeex ma leb. amee fekkee Marito am nga loo ci bëgg a sànni. amee naa am lu ma sànni parce que Marito moom merloo na sama aljana gi nga xam ne dëgg neex yàlla fraîcheur rek nga ci man ah. merci dama lay bàyyi ngay wax mooy bind wala. non danga may dégg. vas-y waxal li ngay wax waaw Marito bu may wax ak man door sax fa ci kii vas-y. bon man personnellement Marito lay waxal ak yow yëpp ak ay partisans. mais dañuy njëkkee ci Marito parce que moom comme li may faral di wax nit la boo xamante ni dañ ko respecté c'est un papa c'est le papa de tout le monde. Attends, est-ce que ni mu doxalee il mérite toujours du respect? Oui. Ok. Oui, un père mérite toujours du respect. Il faut toujours respecter son père. Quoi qu'il en soit. Dégg nga wax jëpp. Très bien. Qu'on le respecte parce que c'est notre père à tous. Donc, toi tu me parles de père. Moi je parle de père nit boo respecté woon ndax ay valeur am ak ndax ay principe am ndax xam-xamam. parce que nit boo demee ba mu wàcc yoon boobu noonu est-ce que da ngay continuer toujours di ko respecter ou pas? si dañ koy respecter xam nga lu tax kilifa la. kilifa buñ fàtte ni nit la. nit ku ne day juum. D'accord. du dëgg. li ngay doon kilifa. dangay jóob c'est pas pour rien Bassirou ne wutal la ma conseil parce que xelam kese mën na bañ a demee noonu. donc nañ considérer que ne nit la ba pare te kilifa la du noonu. maintenant kilifa boobu ñun am nañ en tant que ay doomam ñu ñaan ko ñu xamal ko itam ne ko nañu may rek 2 minutes ñu wax ko lan mooy ay responsabilité ndax père yow danga ñu woo. ba ñu woowee sa biir kër je parle en tant que militante maanaam je me mets dans la peau des militantes woo ñu sa biir kër ne ñu dangaa bëgg sanc defar loo xamante ni parti la ñu d'accord kook yow néew na ci ñun ñi nga xam ne amuñu luñ maanaam ci luñ jàpp voilà ci luñ jàpp ñun soxlawuñ poste soxlawuñu lenn yow lañu gis yow la ñu wóolu parce que nag dañu teg jubanti ne carrément fen geeg tour lëndëm beeg yëf yu ñaaw ji nañ ko bàyyi ci ancien régime bi nañu teg régime bu bees boo xam dëgg lay doon boo xamante ni day nekk lu équitable jubanti gi rek moom ça résume tout. léegi comment ça peut être nga wooñu certains am ci militants yoo xam biñ lay wuyu si dañoo nekkoon en état ànd ak seen borom kër. boole liñ bëgg liñ bañ lépp fi ñëpp. gëm la lépp ñëw dugg sa saal ànd ak yow. kon ne serait-ce que pour ça war nañoo gees. mais est-ce que lu daw yaram ci affaire bi. lu ci daw sama yaram xam nga lan. mooy ñi nga xam ñoo àndoon ak Marito. ba boole bokk ci ñi fal Diomaye
ba tey jii Diomaye jël ko fal ko moom poste yàlla xam na li ñuy mere Mary Teuw ci li mu doxale ba du bu tourné woon ñu ne ko nag rek ba léegi waaw loolu mooy problème maanaam loolu mooy cofat bi ngay am ci nit te doo xam sax lu ko waral naw nit ko ci xam-xam bi noonu lañ naan ndaw ak mu miin ndaw ko mu gisul dafay wéet yàlla xam na ko mais tamit li ci gën a dawaat yaram mooy man ñii dama leen respecté xam tax moo tax ma respecté leen tey jii seen leader li muy ñàkk a ñëw gestu jox leen ay directives wax leen fi ñu jëm xam nañ fi ñu jëm ñoom xam nañ fi ñu jëm xam nañ li baax pour Sénégal et là il continue toujours de vouloir soutenir mooy gouvernement au Sénégal ak projet bi nga xam ne si moom la àndal mais ils le veulent avec leur leader c'est ça le problème au fait sincèrement c'est pourquoi man je m'adresse à lui personnellement mënoon naa ñëw en tant que chroniqueur li ma xalaat ma wax ko ma kii ko mais damaa ñëw en tant que père et fille maanaam na xam ne lii mu jiite ay doomam ay frère am ñoo ci nekk te mbëggeel wax ko mbëggeel moo leen avant kii bi patrie la nekk ba pare c'est votre patrimoine kon nag wax dëgg neex yàlla xam nga nag man Mary Teuw dama laa bëgg lool naa de yaa ko bëgg ba rey de man wax dëgg yàlla ñëpp moom principe bi nga gëmoon boo ko wàccee naa mbëggeel gi ma woon ci yow day wàññeeku naw gi ma ko nawoon ndax wàññeeku c'est ça man nag damay bëgg ba tey xam nga tax damay bëgg parce que man am naa yaqin ne Mary Teuw bu déggee lii ñu ko wax dina xam ne ay doomam ñu ngi koy déggoon na ko une première fois ba génn feeñu wax ne dafa feebaroon waaw loolu excuse boobu ñëpp mën nañ ko nangul mais ba léegi continuer di waxaat ñi nga xam ne ñoo jiite sa parti jox leen ay directives ñu jox ko militants yi parce que 45 départements yëpp mënoo fa am ay nit yu la gëm di appareil pour accompagner la ci lépp gëm la ba nga xam ne si ñoom sax comprendre la moo tax ñu naw la topp la nga bëgg leen def nii quand même. moi je vais m'adresser pour une deuxième fois ak partisans yi xam nga ci lan ban fànn li mu wax mooy dëgg Mary Teuw dafa feebar te chargé conseiller présidentiel yombul à son âge buy jug di dem di ñëw peut-être bu ñëwee day sonn yeneen ak yeneen day teg mais nag na diriger maanaam soxnaam wala dara muy mën a di wax ak parti benn deuxièmement ñun partisans yi nañ ko may tuuti man am naa yaqin ne ak bëgg biñ ko bëgg nii bu déggee suñu cri de cœur moom dina dellu si waat te sûrement feebaram boobu xëy na moo ko tënk na wax ak njabootam li ko dal feebaram dañuy Sénégal dañuy jàpp na feebar yéen même feebaru ay sonn ay tooy yooyu waaw mais moo tax ñu ne la moom mag rek feebar la xelam macha allah lañ ko jëlee pour mu mën ñoo dimbale ci projet bi ndax xelam mi ngi màcc ba tey waaye mag rek feebar kon nag nañ xam ne suñ papa dafa feebar ñu accordé ko bénéfice du doute quoi kese loolu fa nga bëgg a taxaw kese ay ta kon nañ ko déglu nañ ko lettre moom dina yegg ci Ousmane Mary Teuw dellu si reviens voir tes enfants lettre dina yegg ci Ousmane Sonko parce que tes enfants ay t'aiment Yako papa si tu ne reviens pas wallahi billahi ça va chauffer ce dernier mot pensons à nos détracteurs parce que tey jii nii fépp bi ma gis ñoom ñu fépp ko bu ñu waxee dënn rek dañuy yàq lépp luñ tabaxoon ba pare moi je vais lui donner un dernier conseil c'est quoi nga xam ne liggéey bi mu liggéey auprès de Diomaye métti na trop on sait que métti na waaye ça va être beaucoup plus difficile bu ñu am majorité à l'Assemblée li may majorité à l'Assemblée ce gouvernement mooy ko ne ku ci nekk ña nga àndaloon nga gëstu leen président bi Sénégal yi ñu diggoon changement mu gëstu leen ki nga xam ne ñoom lañ fal ñun ñii Sénégalais yi ñëpp xam ne carrément peuple bi ci boppam ñoom ñooy suñuy jaay ce n'est pas le contraire assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu supp bi fu mu doon léegi mu pare waaw comme ba sama yax yi moom ni ma déggee karak ji moom boo ci defu supp tey du baax alay agit ma femme gone gi moo xorom rek